Bismillah maa ngi dellu sabal Sëriñ bu mag bi jaar na xëy di njaabal Bismillah maa ngi dellu sabal dellu sabal Sëriñ bu mag bi jaar dellu na sabal xëy di njaabal Bismillah maa ngi dellu sabal Sëriñ bu mag bi jaar na xëy di njaabal Bismillah maa ngi dellu sabal Sëriñ bu mag bi jaar na xëy di njaabal màggal gi laay bëgg xibaar murid yi la ma ci xam ba njëkk na xam gënal Bismillah maa ngi dellu sabal Sëriñ bu mag bi jaar na xëy di njaabal màggal gi laay bëgg xibaar murid yi la ma ci xam ba njëkk na xam gënal Bismillah maa ngi dellu sabal Sëriñ bu mag bi jaar na xëy di njaabal ci biir la bés la ya Mbàkke baay ànd ak tubaab ya ca géej ga waare Bismillah xaratu yawma sabti saamina azar li xidmatil muxtaar na xëy di njaabal saare safar fukk ak juróom ñett la woon ci aw safar yéen a Mbàkke baay mook ahlu Badar fukk ak juróom ñett la woon ci aw safar xayaan a Mbàkke baay mook Xaadim Rasulullah fukk ak juróom ñett la woon ci aw safar yéen a Mbàkke baay mook ahlu Badar fukk ak juróom ñett la woon ci aw safar xayaan a Mbàkke baay mook Xaadim Rasulullah fukk ak juróom ñett la woon ci aw safar yéen a Mbàkke baay mook ahlu Badar fukk ak juróom ñett la woon ci aw safar xayaan a Mbàkke baay mook Xaadim Rasulullah dénk njaboot ga jar no Ibra Faati ak yoon woowe bu bis jar na tey sant fukk ak juróom ñett la woon ci aw safar Mbàkke baay mook Xaadim Rasulullah ci biir la bis la ko Buur Yàlla jébbal lu Musa am kon na ngeen ma fonkal fukk ak juróom ñett la woon ci aw safar xëy na Mbàkke baay mook Xaadim Rasulullah diggante yaari képp yi lu ci waay am na ko ca def te bu ci xeeb dara falaayam fukk ak juróom ñett la woon ci aw safar xëy na Mbàkke baay mook Xaadim Rasulullah gànnaar xaar ak bëy ak na gàggalem yaa du ci waay de lu ci xeeb dara dañuy sant di berne gànnaar xaar ak bëy ak na gàggalem yaa lu ci waay de bala nga gis fay dañuy sant di berne gànnaar xaar ak bëy ak na gàggalem yaa du ci waay de lu ci xeeb dara dañuy sant di berne gànnaar xaar ak bëy ak na gàggalem yaa lu ci waay de bala nga gis fay Xaadim Rasulullah gànnaar xaar ak bëy ak na gàggalem yaa du ci waay de lu ci xeeb dara dañuy sant di berne gànnaar xaar ak bëy
ak naagak gëlëm yaalu ji waay dem bala nga gis fayam dani sant di berne bul leen ci naw dara ta yaayoona lépp bul leen ci xeb dara day aw fépp ganaar xaar ak bëy ak naagak gëlëm yaalu ji waay dem bala nga gis fayam Xadim Rasulullah ba yu ñëwee na ngeen ma santal Yàlla nottu naa ci man sëtëb Mam Balla ak naagak gëlëm yaalu ji waay dem Xadim Rasulullah moo jëkk a màggal bis ba amatal sasi biir këram jur di sant si ak naagak gëlëm yaalu ji waay dem Xadim Rasulullah moo jëkk a màggal bis ba amatal sasi biir këram jur di sant si ak naagak gëlëm yaalu ji waay dem rum tuusu kuralaay sil jalale min tal saasin bi sukure wal xalla Seex Ahmadu Bamba rum tuusu kuralaay amul morom Seex Bamba dem na géej del si wada màggal nooy màggal di sant wal xalla Seex Ahmadu Bamba rum tuusu kuralaay sil jalale tal saasin bi sukure wal xalla Seex Ahmadu Bamba rum tuusu kuralaay amul morom Seex Ahmadu Bamba dem na géej del si wada màggal Seex Ahmadu Bamba rum tuusu kuralaay sil jalale tal saasin bi sukure wal xalla Seex Ahmadu Bamba rum tuusu kuralaay sil jalale wal xalla Ahmadu Bamba rum tuusu kuralaay sil jalale min tal saasin bi sukure wal xalla ndeysaan sil jalale wal xalaale rum tuusu kuralaay sil jalale min tal saasin bi sukure wal xalla sil jalale wal xalaale min tal saasin bi sukure wal xalla nan leen di sant nani sant di berne min tal saasin bi sukure wal xalla sukure wal xalaale barke Borom Tuuba